dellu di leen ziar bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di Zal TV dëkk ak yéen rek ci leen li gën a fës ci xibaar yi tey jilee doore ko ak benn accident bu métti bu am ca ndulumaa ji nekk ca diwaanu Matam foofe nag benn camion moo fa mbëkkante ak benn autobus jéye ji nag jur lu tollook juróom-benn nit yu si ñàkk seen bakkan ak ñenn ñi rek ñu bari ñu si jëlee ay gaañu gaañu ba sax ñu rawale leen ca hôpital bu Matam gouverneur région Matam bi nag dem na fa gisee ak yile blessé waaye di leen masawu ba pare nag di jaale ñi nga xam ne ñoo si am ay mbokk yu si ñàkk seeni bakkan. ñuy fàttali rek ne chauffeur boobee doon dawal camion ba jàpp nañ ko ba jamono ji ñu wax ak yéen mu ngi garde à vue di xaar rek ñu déglu ko. beneen jëye taw bi moo ko jur fool te diwaanu Thiès la xewee ñaari xale ñoo fa daanu ci ab fosse bu feesoon dell ak ndox loole nag mu ngi amee ci quartier Mbour 3 bu Thiès xale yooyu nag dañ leen a yónni woon ca boutique ba ñoo bokk ndey ak baay ca gannaaw sa ndox mi bari xamuñu fi ñuy jaar ca la ñu tàbbi ci benn fosse boo xam ne dafa feesoon dell ak ndox ba noonee la ñu ñàkkee seeni bakkan ca biir. police bu mbaaw lu tollook juróom ñeenti policier lañu fa teg loxo gannaaw bañ leen jiiñee ak càcc lu tollook 200 millions bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar Abdoulaye Diaw di chef de brigade bu Kër Massar la ñu renseigné woon rek ne am na benn woto bu def cocaïne ca noonee la activé ay service am ñu topp benn woto 4x4 ba jàpp ko fekk ca ñaari malien ñu yoroon nag ab xaalis bu takku ca noonee lañ leen jël yóbbu leen jébbal leen commissaire ngir mu def enquête bi waaye commissaire bi ba mu dégloo kenn ca malien yooyee la mu ko xamal mooy 650 millions francs CFA la police yi fekk ci ñoom wute lool ak li police yi déclaré ci commissaire bi mu di 450 millions francs CFA ba tax rek juróom-ñeenti policiers yooyee ñu teg leen loxo di leen tuumal ak càcc maanaam ak luubal gu toll ci 200 millions de francs CFA. ministre bi ñu dénk wàllum communication fi ci Sénégal génnee benn communiqué ca biir ñu mën si jàng muy sàkku ci këru yëglekaay yi ñuy def dépôt légal maanaam balaa ñuy génnee yëglekaay yi ñu jox ko kilifa gi di ministre bi mu jàng ko ba pare. loole nag dana tàmbale altine bi la ñu jëm ministre ba teg si di sàkku ci ñi nga xam ne ñooy yëglekaay yi ak rajo ak télévision yi am licence ñu wàccoo ak bile dogal boobe nag ñenn ñuy liggéey ci wàllum tasum xibaar jàpp ne loolee day du def leen lu du rey bile presse. mbokk yi ñu jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne rek di leen wax ngeen gën a abonné di aimer waaye itam di commenter di partager di leen jaajëfal bu baax a baax ci Zal TV di leen ñaanal rek kenn dalal jàmm.